misaal tam comme li jëwriñ misaal léegi sëñ Mor bu si wàllu liggéey bi ak fi mu toll nii mooy waajtaayu màggal démb si ndigalal jëwriñ si ñaari dañu woon nañu fële Touba Arena wala def ay waxtaan moom ci wàllu liggéey bi suñu gisee def ay soññ sëñ bi nga xamante ne ba moo yoroon wàllu kuréelu 18 safar bi muy sëñ Abdou wala Diop fan yi passé la dem màggal Touba incha allah ba démb si ndigal la jëw si ñaar yi misaal maam sëñ ak dongee fa teew yëpp ñoo ko rafetloo sëñ Mor Fall mi moom la jëw misaal ni maanaam taxawaay boobu mën na ko taxaw maanaam muy jiital maam kuréelu màggal yëpp kon dongee tamit mu gën koo teewlu noonu ñaanal ko si def suñu borom defal ko si maanaam ndam mu dox si ñoo xam ne yitte positif yoo xam ne yaa naan si am gërëm sëñ Tuubaa te amaat ci dong yëpp mën def sëñ Tuubaa maanaam yàq ci loolu doxee maanaam ndigal yàq ci nag ci kii nga xam ne kat jëwriñ ji mag bi maanaam moo ko fi teg maanaam doy na ko ci wàllu liggéey boobu ak donga yi nga xam ne waa ñoo ko fekkoon jëm kon maanaam xëy na moom dana am lu muy jox jëm ci wàllu googu waaye man ñu soññee maanaam jëm na ci wàllu donga yi doon misaal fan yëpp rek muy wàllu daara ji ak lépp luy tax maanaam ñu gën a yëwén bokk na si maanaam wàllu njàng moom ñu gën cee taxaw bu baax a baax loolu nga xam ne ñoo ko tu tànk yi defee maanaam mag ñi tamit dafa mel ne am nañ ci wàll kon ñu gën a farluwaat jëmaat ci wàllu boobu kenn ku ne xool ci jamono li nga xamante ni bi baax man koo tollal nga ko ci njàng ak bu gëstu mbir nangam ngay def sa yitte jëm ci loolu ndax comme fi nii maanaam li ñu naan été bi ñu ngi sori kon tamit maanaam diggante lu mel ne li nga xam ne xëy na demaguñ Sénégal ñu bañ di toog rek wala ni maanaam kat léegi kër gi dafa sedd diggante boobu mu sedd am na loo xam ne daal mas na ko faa def mooy nekk si njàng ñi nga xam ne dañuy jàng si farata dañ caa nam na bi ñu jàng tam wàllu maanaam bagage yi adduna yi tamit ci lépp luy waral maanaam ñu mën a dem ci tool yi tamit ñu jaafarlu di toll si njàngum war a permis ñu taxaw ca bu baax a baax te farlu ca ñi nga xëy dafa toll ci wàllu njàngum yeneen xeet yi nga xam ne daanaka léegi jamono fa toll nga xam ne dañuy soxla ko wax ak nit ñi te xeet wu nekk dañuy laaj ki dégganteeg moom di mën a wax ak moom waaye bu ngeen déggantewul dañ ko kii kon bu fekkee ne wet gi ñu féete dañuy laaj maanaam ñoo xam ne kat dañuy war a jàng anglais wala nangam wala yeneen làkk ko mën a doon ñu jëm ko ngir mën a wax ak ñoom ndax fi ne nii buñ demoon ba Fuuta sax foofa dañ daal di laaj nag bërëb bii ñu nekk ci jamono dafay laaj ku jàng kon dem jàng ci Tukulóor ngir mën a wax ak ñoom waaye bu ngeen mënta wax kon seeni mbir pour ngeen jënd ko day jafe boo demoon ba Saalum dafay jar kon nag dëgg-dëgg comme ñun dégguñu li ngay wax dafay jar nga dem jàngi du ñuy waxi Saalum ak nangam loolu moom nekkul ne def ko daa tax nga kii waaye maanaam ngir mën a dégganteeg ñoom la waaw ndax fi ne nii xaar mi sax nit ki bu dee wax ak moom da koy wax lu mu xam ndax boo taxaw fee naa ko xar mi kaay du ñëw waaye fi ne nii ku yor géttu xar boo taxaw fee naan xaw ma barbar xaw ma nangam dañ daal di dégg li ngay wax ñëw kon maanaam yooyu buñ ko saagal te tamit maanaam lépp loo xam ne maanaam moo yitte na lu xam ne loolu bokk na ci lu ñu sëriñ bi digal yitte maanaam buñ koy ndax ñaar nuróo na waaye taxul ñu bokk mooy maanaam doylu ak ug yafus loolu buñ leen jaawale yi sëñ bi bind ci téere yi daa bari te mboolem yitte ak bagage yi yooyu yëpp maanaam sëñ bi soññee na jëm ca kon tamit maanaam nanu xam ne bu nu toog rek di xaar jamono naa nangam suñu borom kat dafa ni maanaam wutal sàkkal leen maaw lay dimbali leen te comme da ngeen a bëgg ma jéggal leen maanaam tuub leen ma jéggal leen du saa nangam ak nangam kon nag maanaam sabab yi buñ koy fàtte
sëñ bi dafa ni maanaam yàllaay wërsëgale moom na doon loo xam rek waaye bu mu la tee nga góorgóorlu nag kon nag buñ jaawale wala ñu misaal yoo xam ne nag ko sëñ bi waxee bokk la ñi Xaadimu Mustafaa waaw li ñu ciy dolli rek mooy jëwriñ dafa waxoon ni alxames bii di ñëw bu ko yàlla dogalee ñi nga xam ne ñoo féete wet ënk bi lu topp ci 5h30 6h ñu daje fii ci kër Sëñ Tuubaa gi waxtaane liggéey bi nga xam ne ci lañ nekkoon depuis ci mois de avril bi ba léegi ñu daje fi waxtaane ko ndax comme jamono yi nii ni ñu koy waxee ci dëkk bi day toll foo xam ne fii war nañoo toogaat waxtaan xool li ñu doon liggéey ba xam fu mu toll ak nu mu demee jëwriñ woote na nee na alxames bii di ñëw incha allah 5h30 6h ku ko yàlla mën loo nga teew fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ñu daje waxtaane liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi ñu bokk rawatina kër Sëñ Tuubaa gi nit ñi gën koo saytuwaat gën a fexewaat mu teguwaat ci yoon wax dëgg yàlla jàmbar ngeen yéenañ ci macha allah ba li ngeen joxe woon ñu war cee ñu nekk ci di ko fay ba fi may xam ni jeexagul wax dëgg yàlla te loolu yéen a ko def tey it bu soob yàlla waaye nag day jeex ci mois bi di ñëw bu buñu caagee bu soob yàlla buñu caagee bu soob yàlla moo tax jëwriñ mu woot ni alxames incha allah bu ko yàlla man loo nga teew fii danañ waxtaane kër Sëñ Tuubaa gi danañ waxtaane waale it wàllu màggal gi comme ne ko sëñ Modou misaale léegi loolu it wax dëgg yàlla dañ ko déggee fële ci arena bett nañu wax dëgg yàlla nag ndax du dara nag loo xam ne bi musu fee am ndax moom faawu doomu aadama rek mooy nekk ci kanam yenn doomu aadama yi ñu ànd liggéey waaye ku ca mën di nekk na nga xam ni du yow sëriñ bi rek la ñëpp dana war a ànd rek liggéey ngir li nu yéene sëriñ bi li nu yéene jëfal sëriñ bi ñu man ko loolu rek mooy li fi nekk ndax màggal gi yàgg na mu fi fekk daanaka mën na maa wax ni fukki at ak nangam a ngi nii yoo xam ne bi benn yoon laa ci màggal Sénégal daanaka yi ci des yëpp Europe laa koy màggale te mosuma dox ci ay baatu jëru yi lii wala laa te fu ma fekk fas naa yéene kenn du ma ca man ci la may gis la defee sëriñ baaxam waaye sama yéene daal mooy fu ma fekk la ma ca man dinaa ko def ba mu jox tàkk la ma waxoon fële démb bi joxe naa ci sama bopp ci sëriñ bi saa su nekk lu jiitu démb kon màggal gi dañ koy màggal ala kulli alim faaw ñu màggal te dongay sëriñ Tuubaa yi ñoo ko war a màggal fu ñu mën a nekk nanu tàkku ngir yàlla yonent bi jëmmi sëriñ Tuubaa defal ko sëriñ bi nan ko diglee sëriñ bi mooy nan ko ci santale boromam kon ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu jàpp ci santale ci sëriñ bi boromam duñu ci taayal nag ndax fas nañ yéene fépp fu ab dong nekk ci dëkk bi incha allah fas nañ yéene ànd ak mbooloo fekk ko fa mu nekk yëgal la màggal gi yëgal la doxi bi incha allah fii ba bis ba ñuy àgg ci bis ba pare nan pour di ci dox incha allah fas ñu ci yéene taayal benn yoon fu fi ab dong nekk ci dëkk bi fas nañ ko yéene àgg loolu mooy suñu yéene inka gi suba ak jàmm kuréel gi nga xam ne ñoo war a dugg ci kër yi suba lañ joxante rendez-vous fii ci kër gi 6h30 kuréel gi nga xam ne gi ñoo yëngu pour dugg ci kër mbokki taal bi misaal leen liggéey bi ni ko jiwéen joxee ak sas yi nga xam ne moo na ci war kuréel gi moom danañ commencé bu soobee yàlla ñi nga xam ne bii ñoo koy saytu 6h dinañ fekk fii bu soobee yàlla kon ñun ñëpp ñu àndi liggéey ci talaata bii di ñëw bu ko yàlla dogalee ci 7h war nañoo daje kër Sëñ Tuubaa gi nekk arénal waxtaane fa ba tey lu jëm ci màggal gi loolu it ñu ngi ñaan képp koo xam ne kii mën nga ko te nga dëkk inka te nga bëgg a dem ca daje moomu noonu bu nu ko yëgee bu soobee yàlla danañ def ay pexe ba ñëpp dem donte fanweeri nit la wala fukk sax bu nu ko yëgee bu soobee yàlla danañ def ay pexe ba ñëpp àgg ca ndaje ma képp ku ci am yéenee dem rek bu nu ko yëgee daan ci fexe ba nga dem bu soobee yàlla talaata bii di ñëw nan départ fii rek bu leen neexee waaw mu ngoog képp koo xam ne kii daal bëgg ngaa dem moom bu nu ko yëgee danañ fexe ba saytu li yóbbu ñëpp moom donte fanweeri nit lañ incha allah danañ ko saytu kon ñu ngi ci woo mbooleem ñëpp ndax soxla nañ xalaat yi ñëpp soxla doole yi ñëpp soxla alal ñëpp ngir liggéey ci Serigne Touba kon mbir mi du kenn ñëpp na ñëpp jàpp ngir jëmi Serigne Touba kiñ ni yaay nekk ci kanam moom ndaw la rek lu ñu yónni yàlla xam loolu buñ ñu ma jëmal foofu rek foofu laay jëm kon maa ngi jégul di baal wax sëriñ bi wax ci gudd na te kawe maa ngi koy tuub bu baax kon liggéey baa ngi noonu foofu lañ toll ñu ngi yoon daata baa ngi noonu rek bismillah barke borom Touba waaw kon maa ngi tuub li kat moom dafa bokk ci liggéey bi ndax waajtaay la woon woo xam ne bi dongo yi ñoo ko saytu woon di ko tudde ko maanaam di ko waajalaale màggal dongo yi ko defoon it mi ngi nii dañoo waxoon ni carte yi bii nii ñu ngi koy wecc ko juróomi euro ñoom li ñu ko mébéti woon mooy nee nañ bu juróomi euro bi mooy juróomi soror yi noonu lañ ko xalaate woon ñoom nee nañ bii ñaari euro lañ koy wecc ko mooy ñaari soror yi nga xam ne sëñ Sidi Muxtaar moom loo fas yéene yokk ci jumaa ji nga xam ne ñaari yi dañoo waxoon ni mooy 7 euro bii 5 bii juróom carte barkeel la ngir waajal ci màggal lépp lu ci waay carte bu ci waay mën a wecceeku it màggal gee tax ñu waajal ko bu soow yàlla li nga ci def ci màggal gi lañ ko fas yéene dugalaat ñi ngi koy fàttali dongo yëpp képp ku ci yittewoo carte yi boo demee ci Amadou Diop bu soow yàlla daal ko jox loolu lañ ñëwoon nañ ko ci misaal xanaa di tuub kàddu yeeg lépp rek sëriñ bi ñu ngi jégalu bu baax liggéey bàngoo bisimilah ñu jégalu bu baax